5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. ci 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di fi teewloo xibaar ñu àdduwaat rek ci xibaar yi lee wax lu ñeel procès bi nag nga xam ne Ousmane Sonko ak ministre bi Mame Mbaye Niang ñoo ko daal di seq mu mel ni sax mbir mi day gën di takkarnaas rek fii ci Ndakaaru ndax ginnaaw bi ñu lakkee rek Auchan bu Mermoz daal dañ ciy teg benn bus Dakar dem dikk moomee Auchan bu Mermoz bi la ñu daal di taal rek nit ñoo xam ne kenn xamu leen ak bus bu Dakar dem dikk bi ñu gis ni sax waa Médina ñoom itam daal di nañuy jokk ci lu nu mel ndax ñoomee sax ñu ngi wax ni ñoom ñoo daal di taal rek benn bus Dakar dem dikk ñu mel ni sax nag fi mu nekk ni affaire yaa ngi wëy nag di graaw loolu fii ci Ndakaaru ndax fu nekk itam sax ci région yi ñu ngi xamal waa Ndar ñoom itam daal di nañuy soobu ci mbir mi mu mel ni sax kon mbir mi day gën di doy waar sax ñuy xam ne ni foofee nag ca tribunal ba audience bi sax dañ koo suspendre boobu ba léegi yëkkati waatuñ ko.